salaamaaleykum yéen a ngi ak Sala bu seen émission Feemu fii ak Feneen tey nag gerte caaf lañ leen indil suñu 500 grammes gerte ngi noonu 1 litre 500 d'eau bu ko defee lu ñuy def teg ko mu bax ma fay gaz bi ba pare xorom ko salé à votre goût bu ko defee daal jël gerte bi sotti ci gis nga nu ma ko ci sottee noonu lu may ñëw def mooy bàyyi ko ci mu trempé benn 10 à 15 minutes dama koy yëngal noonu pour que xorom bi laal fépp gis nga bi mu ko bàyyee mu trempé après 10 à 15 minutes lu ma def mooy ñëw xent ko gis nga ndox bi nu mu changé couleur mooy gerte bi bàyyi na yàbbi na ba pare bu ko def ma ñëw jël torchon teg ko jël ay essuie-tout teg li may def mooy fi mu nekk nii essayer retirer le maximum d'eau voilà mooy ñëw gis nga fomp ko màpp ko comme que essuie-tout bi day jël ndox bu bëri looloo tax ma def ko ci bu ko defee gis nga ko noonu ma bàyyi ko ci tuuti mu naan ndox bi nekk ci gerte bi yëpp li may def mooy ñëw daal di koy sotti ci torchon bi gis ngeen ko noonu bu ko defee nii laa koy étaler bàyyi ko mu nii à l'air libre pendant 1 heure de temps gis nga ko noonu histoire de le sécher un peu moom ngeen di gis maire yi di teg ci booru tali bi noonu di ko wowal bu ko defee su woowee ba pare ma ñëw jël plaque bi jëm four def ci papier sulfurisé daal di ñëw nag jël sama gerte étaler ko ci embarqué mu jëm four voilà benn 25 à 30 minutes nga koy togg ci four bi mais da ngay retourner comme nu ma nekk di def nii gis nga ko voilà di ko retourner bu ko defee ñor bi mën a homogène après 25-30 minutes suñu gerte ñor na jëlal yomb gaaw neex yomba defar gisal nga daal di teg si benn attaay bu tàng jër ca wet ga dimanchement vôtre ni ko Alima Ndione di waxee mi ngi noonu lii lañ leen indiloon tey yomb bay bëgg a dee ngeen toog benn dimanche ñi di bëgg a defar seen caaf maison gis nga ko nii pour ñi nga xamante ni bii amuñu four wala bëgguñu ko defee four ci stade bi nga war a dugalee ci four bi li ngay def mooy teg sa suuf rek daal di saaf pour ñi nekk Sénégal man certainement sax xëy na su ma nekkoon Sénégal am suuf damay daal di teg suuf rek daal di saaf jëlal bu leen fàtte abonné bu leen fàtte aimé soo leen amee ay question ci commentaire yi la